ci banque bi may ma tuuti maa ngi ci banque bi may ma tuuti ma ñëw. yaa bi sa doomu ndey bi noonu. waa moom damay wàcc tàppateel ko déglu ko. déedéet yow ngay doo wàcc yow ngay yow fi mu toll nii doxalal bala moo ñëw moom. non moom damay wàcc tàppateel ko xam nga man Mbaye dama ko bëgg suma xol bi moom rek lay topp. non moom daal problème bi bu ko neex fu ko neexee lay moom daal fu ko neex lay far moom bu ko neexee. mais nag Amina nag bëgguloon nit di ko wax lu ñaaw ndax seetlu naa kële bu daan live daaw fa yëg lu bëri. non man moom raxasu naa ci taxawee na le. mais jigéen ñi tamit lan moo tax ñu jël acharnement bi jox ko Amina te maanaam Amina deful dara sëy rek la bëgg de loolu dañ cee war a ñëw. maanaam jigéen ñi dañ leen war a dooleel jigéen ñi duñu def loolu. ah foofu da nga fa war a ñëw aussi abi duñu def loolu. Cheikh bi côté boobu da nga fa war a ñëw. pour lan jigéen ñi. waaw. jigéen ñi fooguma ne dineen seetaan ñuy toroxal seen moromi jigéen ñu nangu loolu. man de dama bëggoon jigéen ñi Sénégal yi def benn ku fi taf jigéen ñu saaga sa ndey. ah waaw. ndax ñooñu leen mën nañoo tafante. lii xeeñ ci ñag bi la jëm. maali xaalisam la yore xaj ji lay xool di leen sànni yàpp ñuy wax. bu xoolee ka ca Paris sànni ko yàpp ne ko nii la kaa bi demee génnal day génn tey ci guddi gi de lu leer laa la wax ay bal dal ci ko Amina su ko defee nag coow li commencé. non fooguma kali ridicule ba taxaw di xas Amina tey fooguma mu def loolu. ah ça dépend rek borom ripaas bi moom day xool nu mu kii rek. non fooguma ko. yow xam nga borom ripaas bi moom defal ma lii nga def lii la. waaw moom defal ma lii la lay wax de. ni laa ko bëgg wala bu jaree mu ne ko jël ma. borom ripaas. ça dépend rek borom hamburger yi moom ni mu ko bëggee rek. yàlla baax na. Mbaye defaral sa connexion bi nag. waa nit ñi tuuti. defaral sa connexion bi. maa ngi nii dama duggoon ci banque bi nii. maa ngi ci nu mu tudd. ci souterrain bi sa fa laa gaare sama oto bi waaye maa ngi nii di génn connexion bi leer nañ. man nga wàcc mu leer nañ parce que li ñuy waxtaane tey dafa bëri. ah lii du poisson d'avril. mukk yàlla tere ñun man ak Cheikh bi weesu nañ loolu. yow di nga ma rey ci réew mi. Mbaye nuyu naa la maa ngi lay baal ak di la baal ak ci weeru koor Fanta Njaay Maali jëla naa ba jéeri mi ci waalo borom maami buuri tabaar fakal la maa talla borom maam yu am maanaa yi kenn du yow sama sang bi yaa gën ñi amatuñu problème ñëpp a bég ñëpp a kontaan jigéen ñaa ngi kontaan laajatuñu seen jëkkër yi dara sonalatuñu seen jëkkër yi ba nga duggee ci réew mi la problème jeex yaa riis yaa gën. jërëjëf Mbaye boobu macha allah waa Ado Nene déwénati baal maax. baal naa la yàlla nu yàlla boole baal yàlla boole baal sama waa ji sama rakk ju am maanaa jooju séeri Leyla borom maam yu am maanaa yi ci Tunisie ak nu mu tudd Libi ak Irak ak Yemen. te defal maami naari yow di nga yëngal dëkk bi ndax boo amee doomu métis lay doon. arfakal la macha allah laaw la cat ndaw lu rafet. waaye bala léegi nag Mbaye nag ñëpp a ngi lay déglu Amina Poté jël na ay bagaasam ma nga Paris. waaw bala may dugg ci poisson d'avril bi ma jàpp damay def pause publicitaire or yi jeex na tabaar fakal la chaîne yeeg lépp jeex na tabaar fakal la macha allah léegi nag juróomi lam moo des dugal naa ko ci sama TikTok bi pour ñi nga xam ne dañoo bëgg lam yi benn bu ne $400 yëngal naa réew mi korite gi lu waay sañse rek ci mën nga ko jëndee lu waay takk ci or rek ci mën nga ko jëndee may jaay or yu baax yu am maanaa yi ku bëgg ñeenti lam yi rek demal nga message ma WhatsApp léegi ma kolli la ko suba nga jot ko bu soobee yàlla waaye yow nga ni Amina ayyo Adamo dinaa dee ci réew mi Ada naxoo ma Ado waaw Mbaye ñu ngi lay déglu maa ngi wax téléphone moo tax damay wax téléphone aca demal mbaa naxuloo ma mag Ado ah man de dama waaru xaaral ma xaar man sama gaynde gi Californie xaaral ma xaar daar Californie suma gaynde gi waaw Mbaye ah Mbaye man Adamo Bos Day Negri man maa la ko wax Amina Poté mi ngi France
xam nga yow doy fen yow moom doy fen wax naa ko lépp fi lu ma la wax ci information rek am na fu waxati naa ko fi say information ñemewuma ko parce que doy fen ma nga loo France. ma sa wax dëgg la waaw waaye nag xaarama xaar banduraabe salminima sama boos waaw yow ngay xaaral ku la neex mais man Adama moom lii ma ciy wax moom kenn du ko dindi Amina mi ngi France jël na xale yi yóbbu na leen defar na leen seen i kayit génnee na leen ñu dem. waa léegi man ñi ma ameel bor ak ñi nga xam ne ameel nañ ma bor ku ci nekk na ñëw samay mbokk fay la wala nga fay samay mbokk ndax man lii damay dee man damay dee te ku dee doo yóbbaale bor. mais tamit Malick ambulance moo ko jël si woon démb parce que dafa amee li nga xam ne moom mooy suukar si moo wàcc mu jabet. waa baax na man sama suukar dafa yéeg man actuellement nii man sama suukar léegi nag Malick nee na woon moom day xaru. dafa naan naan ay comprimé dee. mais ba tey jóge ci jàpp. kon léegi xam nga kon sama wax jaa ngi ñëw ndax man nee naa. waaw li boo xam day xaru. xam nga néew bu dee buñ la tëralee dañ naan kan moo ko ameel bor. ak kan la ameel bor man nag na samay mbokk taxaw bind kan moo ko ameel bor ak kan la ameel bor ndax suukaru Malick bu wàccee man sama suukar day yéeg te Malick bu xaroo midi man midi et demi xaru naa. bëggoon naa xaru léegi nag benn solution la Malick mujj a def muy mi ngi lijjanti bee pour dem France fekk fa Amina indiwaat ko. mais Amina nag moom dafa wax ne bu jógee France day dem Sénégal. te day yóbbaale njaboot déet loolu xaroo ko gën dem France di fa jàpp jigéen ak doom xaroo ko gën déedéet. waaw loolu la bëgg jëli ko bu indiwaat ko la wax. loolu xaroo ko gën waaye Ado lii du poisson d'avril. non Mbaye man weesu naa loolu. Ado tey la première waa léegi may ma pause publicitaire 1 minute. lam yi Ado mooy lam yi may naa ci sa jabar ñaar. may naa sa jabar ñaari lam maa koy jaay lamu or la singom la day taawee ko mooy yi génn Sénégal tabaarkalla lamu or la 21 carats man dong maa koy jaay biir Amérique xale yu jigéen yëpp maa leen ko jaay ku dugg sama TikTok ak sama Snap di nga gis jigéen ñi sañ si Amérique ñëpp ma dugal leen ak lam yi ni mu rafetee benn bu ne $400 chaîne yi jeex na waaye lam yi benn $400. bu ngeen man sama lam yi daawal yónnee ma ko de. waa diguma la dara nag pour le moment may ma rek man bu sama yaram tàngee damay diggaate waaye pas kii ndax damay bañ nga defal ma vidéo saaga ma ndey waaw dimbali ma te damay dawal nii sa police ak may xool waaye lam yi bu desee waaye bu desul nag diguma la dara bu desee xam naa la jikkoy caga nga yor te dara safu la danga may taf léegi saaga ma nday ñuy geerati su ko defee selbe di wootati naan la Adamo bàyyil Pape Mbaye te yooyu laay bañati bàyyeeti ma de dara safu la léegi développé ci kaa bi waaw lam yi ku ci bëgg rek juróomi lam moo des wooteel message ma WhatsApp ma yónnee la ko benn $400 2 jours lay teg nga jot say lam 21 carats léegi nag kaa bi man moom damay teeyagum rek Ado damay teey de damay teey ndax garaaw na yow moom loo mës a génne dëkk bi yëngu te man démba man ziyaarante naag Malick waxuma dara te laaj naa ko Amina waaye tamit waxuma dara Ado looloo tax man ma tiit nii fi mu nekk nii maa ngi patiné. lay waxee dara ku am gàcce kay du la wax dara maanaam ku am gàcce amoo looy rus kay du lay nit di waxee dara. li ma la mën a confirmer kay te ma confirmer ko ci kanamu Sénégalais yi mooy man jot naa béy bi nga xam ne Amina moom la dagg. te yegsi na France mi ngi Paris nii may waxee ak yow. ay damay dee. te li may joxaat mooy beneen information ma lay joxaat mooy Malick mi ngi waaj a jël béy moom it Amérique pour dem France. bu mu ko def ay sama naar bi bu mu ko def de ay bu mu ko def ay man sango ne biram jigéen foogoon naa ne duma dee gu ñàkk fayda ndakate TikTok a may rey ay silwa bii tooñ na ma ay man xamoon naa ne ay man foogoon naa ne dee bu am fulla lay dee ndakate TikTok moo ma nar a rey man lii ay lii bu dee dëgg man maa ngi xaar sama patron rek papa naa sàmm nii maa ngi xaar Kali man Kali xam nga man Kali rek laay déglu yow mën nga xaar ku la neex mën nga déglu ku la neex waaw sama live boo fi ñëwee man dama lay jël nga yëg wax sa avis bu la neex après loo bëgg a wax mën nga ko wax loo bëgg a dem feneen nga wax ko waaw léegi yow ku la nampal tudduma turu kenn waxuma ci kenn sama yëfi bopp laay quoi léegi yow kan moo la nampal lii yow kan moo la nampal lii non man lépp lu ma wax rek man Adamo rek am na fu ma ko nekk. Ado yow lii rëy na de. waaw. léegi man de lii bu amee damay rey sama boppa mais loolu la mais noonu lay àdduna. mais nag nii mooy àdduna. c'est que Amina dafa dugg fu mu dugg rek. mës ngaa gis kuy xaru en direct plein live. mais daal ñi ngi ci ay négociation daal en tout cas. waaw nañ loolu laa bëgg a dégg nag. négociation. ñi ngi ci ay négociation. waaw léegi xale bu jigéen bi dafa dagg billet ba dem. waaw dem na waaw c'est que problème yi dafa bëri maanaam Amina li gën a yokk mu dem mooy
audio yi ma posté woon Malick di ko ci xas naan day sawlal moom Amina naan Amina Poté dafa sàcc ay oram ci la bokk beneen bi ci tegu mooy lil Kaliphone génnee affaire Fulani ak ki nga xam ne moom mooy Nabou Daas naan Malick da leen doon doxaan pour bëgg leen a kat loolu nag ba Malick tuddee Nabou Daas rek Kaliphone ba mu tuddee Nabou Daas rek la ko Malick woo juboo ci saasi yooyu yëpp Amina da koy jàngat beneen bi ci tegu mooy yaayam ji mu jële àlaxira saaga ko ndey ba pare mu jubóog moom après yooyu yëpp mu métti Amina ba pare ay doomi Malick Naar di saaga Amina di ko traité de caga ak seen yaay neexul Amina loolu lépp mu boole ko dajale nag ba ko bàyyi ba mu liggéey nag mu jël volam dak dem France waa léegi yow Ado loo génnee audio yi nag ngeen ni tuuti nag jang sala wende sala cërëma jigéen nag neen ne yaa saay loo génnee audio yi Ado te yow yaa doon défendre Malick Naar ak maa ko doon défendre mais Malick doomu xaraam la ay Ado doomu xaraam da koy mën ne doomu xaraam nga doo nit ku baax Ado loo génnee audio yi tamit nag yewit nag Ado nag yewit nag yow xam nga ne man ku ma xusi ma bisaab la ko yow xam nga ma yow li ma la wax nee naa la sa bërëb day dafa des mbaay yeneen audio dama la cee bëgg a ñamal léegi maanaam bul ma rey damay dawal di maanaam dafa am yeneen audio yoo xam ne nii dafa war a génnaat jëm ci Malick Naar ñëw ci Amina Poté déedéet xoola léegi damay dawal man dama bëggoon audio yooyu dafa war a génn déedéet man kay dama bëggoon bu may dee ma xaru waaye accident laay bañ bul ma rey yërëm ma boo tegee audio yi damay mbëkk dara de te bëggumaa yóbbaale ni man kay damay bëgg a dem man kese ba ñu yóbbaale non xam nga maanaam Malick li mu wax lu ñaaw jëmale ci Amina Poté dafa bëri déedéet man dama póotoon ndax rox sama jigéen bu baax moo taxoon waaw yërëm ma nag xoola maa ngi nii ci Mercedes bi nag bi ma ko jëndee matagul weer nag bëgguma cee mbëkk nit nag yow bàyyi ba ma egg kër ga teg malaajo teg xeme teg ay eau de javel teg lépp ñambaan ko en direct man naan ko bañ a yóbbaale nit nag bàkkaaru xaru rek dafa ëpp boo ci naree nag yóbbu bakkenu nit bul ma ko teg nag maa ngi nii di dawal maa ngi nii ngay waaj a xaru de xoola maa ngi nii xaara Malick mi ngi waaj a xaru de gis nga maa ngi nii ci kaw tali bi gis nga maa ngi nii ci Mercedes bi gis nga maa ngi nii nag Ado xola Mbaye ta yaa ngi dos de lii la yow maa ngi nii nag bul ma rey nag Mbaye tiktok bi kii bi da koy tere léegi bu ma mbëkkee borom oto bi ci sama kanam foo ma jëmale nag léegi yow Mbaye nan la bàyyi ba nga yegg naa la jëlaat waa jël ma waa xaara bala nga may jël waaw sama lam yi juróomi lam moo des ku ci bëgg message ma wax baax na lam yi yow doo fay droit d'auteur baax na waa kay nen na tuuti jërëjëf léegi gars yi Amina Poté mi ngi France léegi nag maa ngi xaar ba kenn live di saaga Amina Poté wala ñu sànni la yàpp ngay bow Amina Poté ñibbi na yóbbaale na doom yi maanaam ñibbi na jël na doom yi defaral leen passeport ba yóbbu leen léegi nag Malick mi ngi daanu dafa crise cardiaque